ci lamba nga dépendre maanaam ci lamb waaw maanaam mooy heure bu muy commencé ak heure bu muy jeex exactement waaw tant que jeexut moom moo sa bopp. te léegi lamb ji bu commencé da ngeen di fanaan di xoole tant que lamb ji jeexul. wala nga xam sa mbër fi mu yem rek. doo ci pare. waaw doo ci pare moom. da ngay fanaan di xool tant que lamb ji jeexul yaa ngi ci. voilà bu. liggéeyu mbër moom daa xaw a compliqué trop compliqué na métti na mais nag maanaam mon ko nag moo jafe ndax mbër yi moom di nga maanaam fu ñuy dugg ñoo bëri maanaam dangay gis koo xam ne boo koy jàpp comme ginaar nga koy def dangay mel ni koy jàpp ginaar mais parfois nag nga dal ci koo xam ne moom fas day dagg ponto boo door itam day tëb. waaw loolu moo tax moom maanaam seen liggéey moom moo gën a métti. loolu yomb na ndaxte ak fi muy dugg. est-ce que jàpp mbër ba wóolu ne jàpp nga mbër mi est-ce que yomb na. mbër moom dañ koy jàpp comme ginaar comme ni ñuy jàppee ginaar. dañuy jàppee noonu mbër. loolu moom parce yooyu moom ak xam-xam boobu moom dafay buuju maanaam loolu moom lu tuuti la ci suñu xam-xam. loolu maanaam lu tuuti la ci suñu xam-xam. waaw loolu moom lu tuuti la. waaw. ak waa axlu làmb nga ne séeréer lii ci cosaanu làmb la bokk mu dayo nga nag ku ko bëgg a jot fekk ñu fii nga xam ne mooy ñaamar séeréer ci kanam tuuti dinañ leen jox suñu numéro d'asiatique ku ko mënul jot ci numéro boo ñu woo ci numéro boobu dinañ la ko jox acca mu dayo nga séeréer ñu continuer waat émission bi am na maanaam man boo gisee li may déplacé bariwut sax ndax man damay déplacé. yow fii ngay liggéey fii moom nga dalu doo dem fenn. man damay déplacé parfois damay déplacé mais nag ci anam yi mooy tax may déplacé maanaam koo xam ne daa jën teere jine moo fa dëkk maanaam lu mu tabax mu yàq ko wala kër gi sax 3 mois 2 mois mu lakk. ci jafe-jafe yu mel noonu wala muy am jafe-jafe ci biir këram maanaam du am jam maanaam ndax am na kër yoo xam ne maanaam même kër gi bu lakkut maanaam amul beneen jafe-jafe maanaam waa kër gi kese duñu am jam loolu rab moo koy def maanaam danga dal foo xam ne baaxut wala nga jën pak foo xam ne baaxut maanaam kër gi maanaam bu dul lakk itam maanaam kër gi duñu am jam chaque jour dañuy coow avancement du ci am. chaque jour dañuy coow man lu mel noonu parfois nit def ma koy woowe moo tax may déplacé boo ma joxee déplacement damay déplacé ba sa kër miile foofu li may miile loolu dootu fa yàq ilaa yow ma diini waaw liggéey bu mel noonu dama koy liggéey. loolu ñëwaat encore. ci li nga xam ne. mooy bagage yi. waaw bagage yi dañ koy jël par benn. waaw damaa gis fii ci siwo bi. ndomb bu weex bu nekk ci biir siwo bi. waaw ndomb bu weex bi pour lan la. voilà ndomb boobu nag. ndomb boobu yaakaar naa wër na àdduna. wër na àdduna. bii nii Canada sax dafay dem. lu waral loolu. boo amee GP. fu ne lay dem. ndomb boobu ndomb lan la sëñ bi. ndomb boobu. ndomb maanaam muslaay boo xam ne weesu na muslaay. kaaraange boo xam ne weesu na kaaraange. foofu la mun a yem. kenn mënut am kaaraange bu weesu boobu. man saltike mbudaay bu dëkk ñaamar séeréer maa koy liggéey 7 peetaax lay am 7 bakkan maanaam boo ko jëloon tey tëj ko lépp tey tëj bopp yi lépp maanaam boo jógee ci mbooloo boo demee ci mbooloo toog maanaam boo fekkee foofu 10 personnes boo fekkee 10 personnes maanaam képp koo xam ne mos naa laal ci nit ci gémmiñam day jóg bàyyi la ak kii bi. koo xam ne ab dëm la daal. koo xam ne ab dem la wala setut maanaam yaayam sax bu dëkkee dem te moom xamul dara sax maanaam du la mun a supporter mooy ndomb bii nii. dama ciy liggéey 40 ndombe mu dem Espagne wala Italie foo xalaat ci àdduna bi day dem bokk na ci pouvoiru ndombe bu may gën a liggéey. waaw loolu moom. mooy cumbukaay bi. waaw loolu moom. waaw mooy maakaan bi. mooy makaana bi. waaw. waaye bidon yi nag. bidon nga xam ne dañoo am say ngoor yi. waaw bidon yooyu moom mbor yee ko moom. waaw bidon yooyu mbor yee ko moom. tey looy
looy baaxee askan bi ñi nga xam ne ñu ngi dégg Mboudaay nga te mosul ñëw. waa xanaa di leen ziyaare rek. boo leen doon jox adresse bi fan lañ lay fekk. waa fii moom ku fi ñëw njagañaaw boo xasee dugg njagañaaw rek zone njagañaaw koo fa wax Mboudaay Ñaamar mu andi la ba ci kër gi waxatuma la nag ci biir Ñaamar fii man moom ñëpp a ma xam foo dugg ci zone bii nii boo waxee Mboudaay nga Ñaamar ñu andi la ba ci kër gi fii nii nag mooy Ñaamar séeréer kër Waali Lay waa kër Waali Lay Ñaamar séeréer. loolu leer na. waaw. acca gon ñu ñëw rek. looy tàggatoog mbokk yi balaa ñuy def ci phase séeréer bi ndax dafa am olof am séeréer. xanaa di leen ziyaare bu baax a baax rek di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal xëj na li ma bëgg a wax yëpp mënuma kaa wax mais en tout cas daal maa ngi ziyaare ñëpp maa ngi ziyaare sama soppe yi di ziyaare sama gaay ni yëpp daal maa ngi leen di ziyaare maa ngi ziyaare bu baax a baax. jërëjëf kon gars yi ñu ñëwoon tey dugg ci deuxième phase bi dañuy waaj a préparé léegi nag dañuy laajte Mboudaay nga séeréer mu jox leen numéro bi rek ndax dañ naan ci mara bu ñu dem dañu jëlal kenn numéro yaa jëlal sa bopp numéro bu fekkente dem na ba numéro bi raté la bu ñu xoolee si numéro bi nga xam ne mooy suñu numéro service commercial boo ñu ci woowee soxla numéro borom dinañ la ko jox Mboudaay nga numéro bi sama numéro moom mooy 78 155 27 82 waaw numéro boobu moom képp koo xam ne woote nga ci rek bu soobee yàlla dinañ ñu jot 78 155 27 82 loolu mooy numéro Mboudaay nga Ñaamar mais am na li ma bëgg sax ñu yaatal foofu maanaam tuuti daa foofu daa mel ni dañ kaa bàyyi maanaam ci wàllu jigéen yoo xam ne maanaam dañoo son maanaam nit ki du yor dara nga koy muñal maanaam di góorgóorlu muy góorgóorlu di test si ba yàlla dogal xiiwale ko mu bëgg laa woon ginnaaw di la saaga guddeeg bëccëg xam nga loolu dara gënu kaa metti ci àdduna di la saaga di la takkal ay wuj maanaam mën naa dem sax ba jegi dayoo comprendre nga bu baax ndax mën naa dem ba ñeenti du yem ci ñeenti yooyu day xel di tourné waat nag di doxaan di fo du la toppatoo looy li itam war nañ cee waxtaan bu baax a baax. ana looy baaxee foofu jigéen ñi. waaw attention. jigéen ñi. niki ci jigéen ñi. niki ci góor ñi. ni ci góor yi. ndaxte góor ñi tamit boo leen. góor baax na. sa waajur a tax ngay toog waaye boo ne jigéen baax na tamit sa waajur a tax ngay wax. voilà waaye ñaari côté yëpp la ñu war a. côté boobu moom côté ñaar yëpp maanaam ku góor geeg ku jigéen ñi ñëpp. foofu moom bëgg naa fa joxe ndimbal bu baax a baax. bëgg naa fa joxe ndimbal bu baax a baax. waaw am na benn bagage boo xam ne nag maanaam dañ ko ciy liggéey. bu nekkee wàllu fas itam dañ ko ciy liggéey. waaw ñaari bagage yooyu ak jafe-jafe boo mën a am ci loolu moo xam jigéen ki daa lekk sa xaalis nangu wut say si yaa xam ku góor ki di laa yor ba pare di la bàyyi di foo maanaam ci anam boo mën a am ci ñaari jafe-jafe yooyu rek boo jokkoo ak ñun nga ñëw yàlla dogal nga ñëw fii nga gisee ak ñun bu soobee yàlla loolu moom dootoo ko dox leneen ngay xel di dox bu soobee yàlla. waaw du am solo message bu am solo. loolu moo taxoon ma bëgg a maye loolu tuuti rek waaw wolof. ñun bu dee nga seet ñu may laajte ndax yow da ngay seet. man nag damay laal peetaax tuuti mais listaxaar nag laa gën a yab. listaxaar waaw listaxaar nag laa gën a yab xam nga loo xam ne maanaam di nga koy seen nii ni rawut ak loo xam ne di nga kaa jàpp nii di ko xoolal sa bopp maanaam bu nekkee listaxaar nii lañ koy tan di ko tan nii par benn waaw bu nekkee seet nag lu sori la maanaam luñ koy def sax bariwul te daa am jour yiñ koy def itam maanaam ay 8 heures dem midi ci loolu lañ farataal di ko def mais bu nekkee listaxaar moom chaque jour ñu ngi listaxaar waaw. mais est-ce que bëgg nañoo mën nañoo xam tey Mboudaay nga séeréer ku fi ñëwoon nga xam jour yi muy liggéey ak yi mu dul liggéey. waaw man nag jouru ajuma comme jouru ajuma moom duma ko liggéey. waaw comme ajuma tey jii moom duma ko liggéey tey moom maa moom sama bopp. waaw fu ma neex moom. gon gars yi ñu leen di leen
jaajëfal ak ñu demaat ci beneen phase bi boo beneen yoon merci beaucoup à tout le monde merci beaucoup à téléspectateurs Bakakak TV à travers le monde entier mais nag mënuñoo def émission ba pare te tudd ñu sa doom nday Ndiig Sène borom Daama Ngaay ndaxte dañoo gis ne Ndiig Sène ak Mboudayo ngay ñaamar ak saltiki Fap Waagaan soow ak suukar la lem ak suukar la xoyal tur wala xoyal la lan moo waral diggante sa diggante Daama Ngaay ak saltiki Fap Waagaan sama saltiki Njogu Juuf sama nijaay waaw maa ngi ziare Njogu Juuf bu baax a baax maa ngi ziare Ndiig Sène bu baax a baax Daama Ngaay Sène maa ngi koy ziare bu baax a baax xam naa li ma gën a mën ci wax ci Daama Ngaay nag damay muñ maanaam paasu séeréer bi daal paasu séeréer bi daal xaaral ma muñ ko rek merci beaucoup à tout le monde jaajëf